auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman wal jinni wal dajaani wa sodaani fi sarqi wal mahribi wal bidaani barki borom Tuuba bokki Sénégal bokki àdduna gannaaw bu nu sante yàlla jubli ci yenentu bi sant sunu yaakaar ja Seex Ahmadu Bamba xaadimal Mustafa xayrul xadim mu mel ni tey jii noo ngi Tuuba Mbàkke suba la màggal gi incha allahu rabbi ñu toog ak kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi muy Serigne Khadim Seck ibnu Serigne Modou Abadan Seck Daaru Salaam wanaar waxtaankat Serigne Touba bu mag bi mu doon jëmm joo xam ne ku ko xamul tamit dégg nga ko macha allah mu jël lépp ci baay ba jëfandikoo la sëñ Bassirou Seck waxoon dooma di baay ba bàyyi di doom loo bëgg am sàkkul jiwum xotta du ñaaw ba mel ñi dem gaynde du jur jënab xanaa kon ku xam Serigne Modou Abadan Seck ci waxtaanekatu yenentu bi ak Serigne Touba muy wayjuru Serigne Khadim Seck mu jël lépp ci moom nag ñu fas yéene ànd ak moom tey fii ci Touba ci waxtaanu Serigne Touba ak yenentu bi Serigne Khadim maanaam li nga xamante ne bi mooy thème bi gannaaw boo nuyoo ba pare mooy li waral màggal gi ak lan mooy sababu màggal bi Serigne Khadim. ok auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa barik ama baad uhayyikum bi tahiyatin islam mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonentem bu tedd bi di sant bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul rajaul baraya xayrul xadimi ahmad noo ngi santaat bu baax a baax ci fekkewaat bis bi niki bisu suba bi nu koy xaarande bu ko defee noo ngi nuyu bu baax waa Akasa TV BM gi yëpp Sëriñ Souleymane dang di sama xarit Baye Sari Mbaye di rafetlu bu baax a baax liggéey bi di leen nuyu te di leen siyaare ci bisu màgg bi waaye ci bërëb bu màgg bii ngeen fekk ñi itam moo ngi leen ci siyaare bu baax a baax. gannaaw loolu ni nga ko waxee rek maanaam luy sababu tansim bi mooy sababu màggal gi waaye itam kan moo màggal ak kan moo doon woote màggal loolu Sëriñ Souleymane daanaka ni yàgg nañ ci dégg ay waxtaan bindikatu téere yi bind ñu baree bari ci ay taarix wax li sababu tansim bi ku ci mel ni Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana nettali ko ci Irwa Nadim waaye Sëriñ Bassirou Mbàkke moom itam nettali ko ci Minanul Baaxi Xadim bu ko defee itam bu ñu demee ci An-Nafhatul Miskiya bu Cheikh Abdourahman moom itam nettali na ko kon muy ñi yàgg waxtaanee bis bi di bisu màggal gi bu ko defee nag ay bëgg balaa ñuy ñëw ci sababu tansim bi Sëriñ Souleymane nañu xam ne ki nga xam ne saa yu weer teroo sax xel dem ci moom kooku moom dong la maanaam koo xam ne am na weer woo xam ne saa yu teroo rek sa xel dem ci moom gannaaw yenent bi nag moom moo ko am ni nga xamee ne saa yu weeru gàmmu jotee sa xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam su weeru safar jotee sa xel am ci ku mu dem te mooy Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba gannaaw loolu nag daa doonoon ki nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ñuy ñëw rek ci sababu tansim bi li mu am yépp mu ngi ko jëlee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam loolu lu mu bind lu mu wax la ndax bu ne ila tawalifi yaxudullaahu asraaru laa ilaha illallah kon sama taalif yi ci laa amee mbootum laa ilaha illallah waaye ci laa amee secret laa ilaha illallah ci la may itam sunu borom mi aji jox ji
joxe ma lépp ndax axtaaniyal moxti bi jaahi Mustafa sala alayhi bi salaamin istafa barakatil quran wal ulum waxaada yumna ila taalim. kon ba loolu amee lépp mu jëlee ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey gi mu koy liggéeyal, waaye itam doyloo gi mu ko doyloo, mu doon léppam, mu tuddee boppam sax mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fanam yi mujj bis dafa jot mu ànd ak Abu Mawaahib dem ci Baqiya, maanaam fan yu mujjam. ba mu demee Baqiya dafa wax Abu Mawaahib ci yoon bi, maanaam mel ni ku naqarlu ne man kat dama am ay soppe yoo xam ne ak a neexoon ma dajee ak ñoom, ndax wadditu law laqiitu axwaani, ak a neexoon ma dajee ak sama soppe. waaye itam yemut ca beneen ci beneen waxtaan, ci beneen ruwaaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne mata alqa ahbaabi, maanaam kañ lay dajeek soppe, maanaam ak a neexoon ma dajeek soppe, waaye kañ lay dajeek sama soppe yooyu. wadditu law laqiitu axwaani, kañ lay dajeek ak a neexoon ma dajeek soppe, waaye mata alqa ahbaabi, kañ lay dajeek sama soppe. nee nañ keroog saaba yi dañu ne ko xanaa ñun duñ say soppe, mu ne ah kay yéen samay saxaaba ngeen, xanaa xamu leen ne lu ëpp ci samay soppe sama ginnaaw la ñuy ñëw. nga xam ne lu doy waar la, lu ëpp ci samay soppe sama ginnaaw lañ ñëw. te itam na ngeen xam ne dana ci am koo xam ne bu ñu noon ko ñi won la ci sama jëmm ji mu man koo gis teg ci bëtam, ñi ne ko fayal lu toll ni li nga am ci àdduna yépp ngir nga teg yonent bi ab benn xool rek, nee na mu man koo jaral mu joxe ñoñam ak alalam ak lépp ngir teg sama jëmm ji bëtam. kon loo tax mu ne yawaddu ahaduhum law raani ahlihi wa maalihi. al imaamu Bachar moo ko nettali. ci beneen ruwaayee tamit mu wax ne yafdi ahlahu wa maalahu. kon buñ noon ko nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko benn xool rek joxe sa alal ak say ñoñ ak sa lépp nga def. te itam nan xam ne loolu moom kenn rek la ci sa xel di dem ci moom. ki nga xam ne moo doon wax na xusóor yi xalat wal aalu an yi tafaraqat li mataxi lasi anhu madihul xashiru, maanaa gental nañ sama kër, tasaare nañ ko, gisatuma sama njaboot, gisatuma Muhammadul Fadal, gisatuma Muhammadul Mustafa, ndax lan tagg gi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon lu ko Yonent bi jaral, Yonent bi itam nee na moo ko jaral bu Yonent bi doon dox te mu mën a jël boppam bi teg ko ci suuf si Yonent bi di jaar ci kaw laxam bi ak i dàllam, donte dàll weñ la sol sax. moo xam ne itam mooy sama soppe, mooy sama lépp. antal karimu anal xadimu daxaral uddimu fii ka shanaay, sama diiru jamono moom lay wéy di ko liggéeyal. bind ci moom 7 tonnes 500. nanu xam ne mosuñu dégg mu ne maanaam bëñam damm nañ ko, wala yaxam rëq na, wala dugg na ci xunt ma, wala làqatu na, wala def na nangam ak nangam. waaye lan lay def day tagg rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ci taggin yu doy waar yoo xam ne ci moom rek la ñuy gisee tagg yooyu. ndax bu ñu demee ci xasida raaya na ngay gis ni muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du jaar ci turam ngir orma gi ak bëgg gi. ndax boo gisee mu ne xal bi lahu fil bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jaraaru. ku jékki-jékki rek ne sama xol bi léeg-léeg day saf ci moom, waaye sama xol bi léeg-léeg day dem ci moom di ko siyaare ji, di toogaale ak moom, waaye jëmm ji mën a koo gis. laa yam na xam naka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yuhibbu suwaaru.
sa soppe dee ko seeti te di ko siyaare ji donte këram dafa jigg ay doom waaye man sama soppe bi mënuma ko seeti. mu ci xës dara ay boobu itam lay wax ne xabli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii la dayka kaman bi rooxi shawa gis nga kon ba léegi waxagut kan lay wax mu ne bi jaaxi man xaysu macha daatu tuqaaribuhu samsun tuqaaribuha fi chambi axamaaru ba léegi waxagut kan lay wax mu ne aw annahu xendahum fi ma yara bashar baxarun hawa ilayhi abaarun wa anhaaru dégg nga ba léegi waxagut ki ma wax nee na li badrin nuurun xasimun yustanaaru bihi lakin isa lam yakun li samsi ishaaru li xas bi tuulin la daaxinin laha nasharat lakin isa xawloo la tan bud asjaaru kon li muy wax ne boo naan weer wi leer na day fekk jant bi génnut li badri nuurun xasimun xam nga weer wi lu mu leer jant bi gën koo leer nee na képp koy nattale naan leer na day fekk yenente bi ñëwul mu ne itam boo naan gattax gudd na day fekk garab saxut ca wetam kon koy wax ak guddam ak it maanaam lu mu am ak it darajaam day fekk yenent bi ñëwul kon mooy la xas bi toolin la daaxee ni loxoo nasaraat nga ngay xool gattax bi naan gudd na laakin waaye isaa xawlo lan tan bëtu saxul as jaaru garab kon day fekk rek garab nekkul ca wetam yakunu lil birri maa untaabu mashrabo lakinnahu min xallijil mahri axraab gis nga kon booy wax naan taw bi maanaam taw bi ak rëy wala taw bi tawum waame la day fekk gisoo dex waaye boo naan dex geeg rëy itam day fekk gisoo géej xam nga loolu yëpp muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaral ko ba yonent bi may ko may yi mu amoon yëpp moom ne ko léegi dootuma la may damay bëgg rek nga jàkkaarloog suñu borom mi nga xam ne mooy maye lépp di ko ñaan mu lay may léegi ci loolu nag lay ñëwee ci sababu tansim bi te mooy bisu màggal gi te mooy bis bii ñu nekk kon li ma bëgg a wax foofu rek lim daj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne doonul koo xam ne rek dafa toog bis rek ne ñëw leen sant le ma yàlla dafa liggéey ba am loolu maanaam koo xam ne dafa jeexal ndawam ak dundam ak lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yéeme ku doy waar léegi nag li sababu tansim bi bisu màggal gi mooy nanu xam ne sëriñ bi doonul koo xam ne dafa dem ba suñ borom dimbale ko maanaam mu jaar fi mu jaar roy yonent bi ci xare yi mu ko roy jaar ci nattu yi jaar ci benn par benn ba noppi doo ko ñëw ne gañe naa xeex bi ñëw leen sant le ma yàlla deful noonu de keroog ba mu xëyee ca Mbàkke Baari Jolof 1895 le 10 août la tombeel xam ngeen ne gouverneur convoqué na sëriñ si fi nekkoon yëpp nga xam ne ñetti réew ñoom mànkoo woon ñu leen doon wooyee AF maanaam ñu doonoon ñoo xam ne nee nañ dañ fiy jëlee julli woor natt asaka nga xam ne dañ ne mooy Mali Côte d'Ivoire ak beneen réew bi moom lay wax sax ci xisidaam yaa jumlatan mooy yoonu ñaareel bi xadd sallasu bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw walid yaa jumlatan mbooloo mi nga xam ne xadd sallasu ñettal nañ xadd sallasu bi dalaalihim man lam yakun lahu waladun aw walid maanaam ne suñu borom am na dendandoo wala suñu borom am na nawle wala suñu borom ndax ni mu ko waxee ci qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad amul nawle jurul kenn juru ko léegi bari yooyu lay jëfandikoo ci yaa jumlatan boobu kon ñetti réew yi nga xam ne ñoom lay waxal moo tax mu ne xad sallasu ñettal nañ bi dalaa lim ci seenu sànkote ci seenu réer man lam yakun lahu aw waalidu axrajtumooni naati xëy na génnee nañ ma sama kër la ma waxoon ca Achiru léegi ñi ñëw ci Mbàkke Baari Jolof gi 1895 le 10 août sëriñ bi dafa julli fajar ba noppi rek woolu taalibe yi woolu maam Cerno woolu kër gi ñëpp taalibe yi yëpp ñëw taxaw ñëpp toog mu ne leen damay wuyu ju tubaab bi ndax xam nga ne woolu na ko lu yàgg te sëriñ bi demul dégg nga
woolu na ko lu yàgg te sëriñ bi demul. léegi nag liy sababu sëriñ bi demul mooy dafa amul ndigalul boroomam. moom lu nekk balaa muy jug dem ca day am ndigalul boroomam. dégg nga kon ku ko mën a woo ak loo mën a doon koo mën a doon bu amul ndigalul boroomam mënul dem. kon lu ne rek da ciy xaar ndigalul boroomam. waaye mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mun nga jug jox liggéey dox si liggéey bi. léegi le 10 août boobu nanu xam ne sëriñ bi ca àjjuma ja xam nga yow ma sabti bisu samedi la 10 août boobu bisu samedi la tombeel. léegi ca àjjuma ja sëriñ bi dafa bind benn xasida bi ñuy wax xasbunallah wa ni'mal wakil. nee na di ñaan suñu borom musal ko ci nattu bi mu jëm di waaye di aar boppam di sengawu boppam. nee na noonu rek Yonent bi dafa feeñ na ko imshi la taxsha darar doxal ahmadu bul ragal jenn lor ca àjjuma ja mu ne nafaxan ni maa lam yakun bi walidi wala wali fata bu xaalidi. waaye wéyaat ci geneen xasida nee na ci àjjuma joot ci itam ci la way xamittu man yaxsimu nii mina darar min kulli saytaanin wa jinnin wa bashar. kon suñ borom yow mi nga xam ne yaay dogal lépp la am musal ma ci. waaye ba Yonent bi génnee na ko imsi laa tax sa darar mu jug kon julli fajar ba noppi na leen am naa ndigalul sama borom jaar na ci Yonent bi damay wuyi ju tubaab bi le 10 août mu xëy. waaye ndeysaan ba mu taxawalee façon wa xawnullah daal di yor ñetti kaalaam ya mbooloo mi yépp taxaw Suleymaan lu doy waar loo xam ne kër gu tasaaroo xajoon na ci, tarixa bu yàqu xajoon na ci. ñii naan moom mu ngi wuyu ji te képp ku mos a wuyu ji ñëwoo, ndax ñaar ñii la ñi nga ñetti réew yi boole woon mooy dañ lay xëpp ak xupp, maanaam dañ lay xëpp alal nga ne teg, waaye ñu xupp la nga ne teg. am ñañ woowoon itam bañ demee ba yegg naa suñu borom kat digale na kuñ nar a rey ci charia nga weddi saa yoo àggee nga tuubaat wéyale sa charia continuer sa ngëm. léegi nag ba mu xëyee ca Mbàkke Baari Jolof mu taxawal ñëpp taxaw, mu daal di woolu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mouhamadoul Fadal wala maam Cerno, yëkkati loxoom bu tedd ba teg ci bopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha, beneen loxo ba teg ci Mouhamadoul Fadal, na leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno. daal di taar ba ñetti kaalaam ya da daan muuru yor ñetti kaala yiy joor, rawaxan maa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor, bu sikkiñ bana lemset, bu muraay bala lamset sikkiñ bana laas, mu saf daay wurus moo ko jekk ay faas. waaye borom taar bi ne semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saar furqaan ni mel. daal di yëg ci am la war a wuy ji tubaab bi, war a dem Ndar, yoon wu doy waar. waaye ci bis boobu, bis bu murid yi amee woon tiis, ci la taxaw ne bis bii bu ñëwatee kuy sama mbég di sa mbég nag ma ci santale yàlla suñu borom. sant yàlla nag lépp a ngi ci. mu ne waaye bu leen yem ci sant yàlla gi, lu ngeen man ci berndeel ko nit ñi na ngeen ko def. li commencé ci xar ba ci nag ba ci bëy. nee nañu keroog sëriñ Mbàkke Buso dafa jël aw bëy jox ko sëriñ bi. nañ xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo njëkk joxe addiya ci màggal gi. waaye sëriñ bi ba mu demee ba ñëw war a defal boppam màggal gi, dafa digle ñi defal ko gàtt boobu am xar ngir mu mën ci commencé 18 safar gi ñuy def. bu ñëwatee kuy sama mbégte di sa mbég nag ma ci santale yàlla. waaw léegi nag sant yàlla gi moom loo mën ci salaatu ala nabi, loo mën ci alquran, waaye loo mën ci jàng xasidaam yi, waaye loo mën ci teralal ko ganam yi, loo mën ci teralal ko ganam yi. léegi nag léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la waaw màggal gi sëriñ bi mosu ko woote Touba, Cheikh Mouhamadoul Fadal 1988 moo ko woote Touba. waaye loolu itam ndigal la loo xam ne dafa ñëw ci Cheikh Mouhamadoul Fadal. ndax xam nga ni sëriñ bi moom léppam rek ni mu ko daan jëlee ci yonent bi noonu la ko daan diglee ci ñëpp.
waaye gàtt bam ca njëkk amit daa waxoon ñu defal ko ñetti xaaj. mu ne xaaj bu njëkk bi na yem ci kër gi, bii xaaj nañ ko jox taalibe yi, bii xaaj nañ ko jox soxna yi, lépp ci bernde bi rek. léegi mu xëy foofu ca Mbàkke Baari Jolof, kon xam nga ne laataa muy dem la digle. léegi itam dinaa la ci waxal lu doy waar. nañ xam ne nag yi ñuy rey ci safar gi, nag yooyu mooy yañ ko boole woon Ndakaaru. xam nga ne Ndakaaru boole nañ ko aw nag, boole nañ ko aw nag, maanaam xiifal ko moomu xiif lool, wala ñeneen nag wi nga xam ne sa képp ku moso wéetal yóbbu na la laa bisiina, wala maanaam puus na la, wala jëflante na ak yow ba kenn dundatoo kenn xamatu ci yow dara. léegi nag woowu la ko sunu borom faye. na ñëpp xam loolu, na nga xam ne itam maanaam doguma la waaw comme ni nga ko waxee noonu ci safar gi mu mel ni màggal gi benn bis la, waaye bu weer wi xasee teru murid yi dañ ci nekk ba keroog bis bay jot ñu continuer da ci nekk. may laajte maanaam lu waral jubluwaay boobu, maanaam xër gu ëpp la wala santaanew sëriñ bi la. waaw kay sëñ Souleymane, maanaam fi mu ne murid moom ku ne xam na ne saa yu sëriñ bi diglee dootul am sagom. mooy li nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Lamine Seck mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Sidna Aliou Seck waxee woon ca jàkk ja. ndax da doon tabax jàkk bis ci digg dëkk bi nga xam ne moom la tuddee Daaru Salaam. mag ñi la ko tey ñu koo def juma. mu leen nun kat ay taalibe lan, te taalibe moomul boppam, ndigal la am. bu ma defee juma fii, bu sëñ Tuubaa wootee du ma fi bàyyi kenn, imaam ak bilaal ak ñëppay dem. te booba sartay ajjuma wala sartay juma dana ñu war léeg-léeg bu fekkee dafa tombeek ajjuma. kon li muy wax rek muy murit moomul boppam kon ku moomul boppam googu nag li ñu sëñ bi moom woo ñu ci bis boobu nag mooy neex ci ñun ñu koy gàttandu, waaye di ko teral, di ko gunge. léeg-léeg rek dañuy wax ne gunge bi léeg-léeg gan ñi dañuy teel ji, waaye waroon nañ ci dolli ab gunge dégg nga. léegi nag looloo waral maanaam ku nekk di bëgg ci feeñ ci bis boobu nga xam ne digle na ko ne kuy sama mbégte di sa mbég nag ma santale yàlla suñu borom dégg nga. léegi nag bis boobu moom manees nga koo dàkk ci weeru yëpp, donte ñu ne 20 fan ak juróom-ñett la, waaye xëru murid bi waaye bëggub sëriñ bi tax na ñu koy natt ci bis yooyu yëpp. nga xam ne fii boo weeru yi sax da ngay dégg ay safar, léeg-léeg sax ñu def màggal gi ba noppi nga dégg safar. kon xam nga ne ba léegi maanaam murid ñi rek ak sëriñ Tuubaa. léegi la ma doon wax ci nag yi nga xam ne dañ koy rey, dafa am benn woykat bu ne gisal nag wu rëy wa doon nam ma rey, malaakaa ko rey nag la dégg nga. nee na ba muy tëb ba jub sëriñ Bamba xëpp la far yem ci jib rey la, keroog lañ ko fay mu xam nag yu rëy, safar luñ fa rey nag la. kon loolu lenn la ci leeral maanaam safar nag yi ñu ci rey yi ñu ci def. kon maanaam faye na ko nag ci loola. te itam nan xam ne sun mbana yi cin yi dama ci ñëw wax naan nag yi léegi cin yu bari nga xam ne foo génn gis cin. sëñ Xaadim waaw comme li nga wax foofu ci wàllu nag yi ak bernde yi dama dégg gars yi léegoo-léegi suñ mbokki kii sax tooñ ñi naan ni murit yi danoo bëgg bernde wala ñenn ñi bernde leen di yóbbu màggal. te dama dégg ci yenn firikat yi ñuy wax ñu ne sëriñ bi daa ñaanoon boroomam maanaam bisam bi képp koo xamante ne bii ñëw nga fi donte ne xewlu nga féetee sax xewlu gi ngay xewlu ne taxaw ci yow taxawaayu jaamu yàlla. kon mu mel na ni ñuy joxe ak ñi ñuy jox ñoom ñëpp a seq màggal gi. ok sëñ Souleymane, laaj bu am solo. maana bernde gi ak tiyaabu ji ci nekk bu ko ñëpp xamoon, ñëpp bàyyi seen lépp te bernde. ndax santale ma yàlla teg ca ne li commencé ci
ginaar ba ci gërëm ba ci nag ama ñëwoon naa ci sababu nag léegi dafa am addis mu ne alxalqu xiyaallah wa ahabahum ilallaahi anfaahum li xiyaalihi maanaam ñëpp mbindee fi yàlla lañ waaye ki yàlla gën a bëgg mooy ki nga xam ne day jëriñ nit ñi day jëriñ mbindee fi léegi jëriñ mbindee fi nag rawatul nga jël li ci mel ni maanaam nga jël li ci mel ni xéewal ak benn di ko jox ndax ku ñëw ci bisub Sëriñ Tuubaa jël loolu defaat ko ci bis bu muy santale yàlla nga jëlaat xéewal ndax xam nga ne maanaam fekk jox nit mu lekk ni mu amee doole ci sharia dégg nga kon ki yàlla gën a bëgg mooy ki nga xam ne day jëriñ nit ñi nag rawatut ci maanaam ngay génne sa alal di leen ko jox waaye ngir jëmmi sëriñ bi ak jëmmi yàlla mi ñu sant léegi bu ko defee noonu itam la wéyalee kon safari ma doon wax ne damay ñëw ci mbana yi li ko waral bu ko defee rek ñu daal di tàggatoo léegi sëñ Souleymane lu doy waar sëriñ bi nanu xam ne bis ca Mayomba maanaam bërëb bi sëriñ bi gën a yàgg sëriñ Abdou Samad Mbàkke maa ngi dégg ma koy nettali yàlla na ko suñu borom yàggal loolu te wéral ko moom sëñ Souleymane fa wax ne sëriñ bi bis tubaab bi dafa am kenn koo xam ne dafa xëy ci ñoom rek ne yéen kii ngeen xam ne jaarale ngeen ko fu ne yóbbu ngeen ko fu nekk mënal naa ko pexe gaa yi na ko déet yow kii lu nekk def nañ ko ci moom nga ne yow mun nga pexe am nga pexe ci moom mu ne waaw mu ne waaye nag day am ay condition maanaam bu ma ko faatee maanaam bu ma ko reyee lu ma bëgg mooy ngeen fal ma doon njiit li wala ngeen fay ma tudd alal ju bari ñu ne ko waaw yow kay moom na dee rek nañ ko rey ko rek nga xool li nga laaj yëpp dañ la ko jox booba fu jaarale nañ ko fu ne pexeel nañ ko pexe bu ne moom mu taxaw ne mun na ko pexe ñu ne ko waaw aywa mu ne léegi ni ngeen di def mooy da ngeen di wut mbana mooy cin lu mag am kubéer ngeen def ci ndox wut matt indi tubaab bi def noonu dajale wut mbana sëñ bi bu ko mosaan di nettali day wax ne moom sëñ Tuubaa day wax ne ñi wut dongu leer goo xam ne kaw diir ga kese ñentu ñu am lef ñoo ko àttan mooy ñi wut mbana goo xam ne kubéer gi kese jamono ji da nga naan ñeenti mbër ñoo àttan kubéer gi kese mu ne kaw diir goo xam ne donc leer ga waxum wolof waxum mag ñe donc leer ga képp ñeent ñu am lef ñoo ko àttan nee na ñi indi ko léegi mu ne ñi taal suba ci suba gi lañ ko taal def ci ndox di ko baxal nee na keroog yentu saa solom da ko feeñu na ko dañ lay baxal de mu ne ko baxal mu ne ko waaw dañ lay dugal ci ndox mi te itam dañuy wéy di ko xambu muy gën di tàgg sëriñ bi nee na ñi tàngal ndox mi ba mu bax ñi dugal ko ci tëj ko nee na tëj ko ci ab diir lu maanaam lu commencé suba ba tisbaar ñi ngi upp rek muy boy muy gën di bax waaw safara si gën di jug rek nee na sunu borom xamal kon na ko waxtu waa ngi jot de waxtu julli wi jot na ku mësu faat julli du faat waxtu ak ragal yàlla du faat waxtu lu natt yi métti métti du faat waxtu nee na bu ko Jibril xamee na ko waxtu wi mu ngi bëgg a jot dafa ñaan sunu borom ne ko mën naa la may lenn de xanaa def ci seen xel yi ne war ngaa ñor ñu ubbi la nee na mu sëriñ bi na ko may ma ñi def seen xel yi ne man war naa ñor ñu ubbi ma waaye buñ xam ne maa ko fexe maanaam bëgg naa ko buñ xam li ma bëgg nee na ñu toog waxtu tisbaar rek ñu noddu rek waaw ka doon
joxe ndigal loola ne nan ko def buñ ko defee dana faatu ne fu mu ne war naa ñor ndax suba ba tusubaar kooko togg ku ne war naa ñor nañ ko ubbi nee na nu fay taal bi ñentu ñu am lef yi ñu ñëw ñu daal di ubbi kubéer gi nee na kulbét ja ak ñokket jaa ànd nee na ban koy ubbi rek ba kubéer gi di jug rek ak jógam nga ànd nga loolu moom bu ko mosaan nettal da naan kulbét ja ak ñokket gaa ànd te itam luy nugg sax daluma wala li nga xam ne dina xaw a ñaqal nit ko tuuti sax nee na daluma ci biir cin loolu nga xam ne kon suñu borom fayee ko suñu mbane yi nga xam ne foo tourné ci mbedd mi si bisu màggal gi taseeg mbane yi kon lépp daal di mbégte waaye di sant yàlla waaye di bisu ñaan ndax bis la boo xam ne ku ci ñaan suñu borom dina la nangul say ñaan loo ci fas ak it loo bi ndax du digle lu suñu borom àndul du digle lu suñu borom tere dégg nga lépp lu mu digle rek ñaan na ci ndigal boromam ba suñu borom xamal ko ne ko bis boobu kat lu ma ànd la te itam nan xam ne ku ci ñaan ak ku ci jëf moo tax mu sën ñu koo digal nii Ahmadou damay wax ne ku ñëwoon ci àdduna ngir dimbale nu ndax xam ngeen ne bëgguloon ci jëmmam dara loo xam ne day toog naan waaw sama lii wala sama laa déedéet maanaam léppam da ko wéer ci yàlla wéer ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee xam naa ne mu ngi mel ni mu ngi bëgg guddi wala mu ngi bëgg a gudd ñuy xaw ko gàttal di siyaare bu baax sëñ Souleymane xam na ci laaj yu am solo yi siyaare waat bu baax a baax a baax incha allah xam naa ne ñu yem foofu ba ca bis bu suba ba incha allah ñi daal di ko. jërëjëf Serigne Khadim Seck macha allah waxtaan wi neex na lool am na solo waaye xam naa ne mel na ni gars yi doyalunu ndax ñi nga xamante ne bi ñoo ngi topp Aksha TV BM télé ci poos nga doon boos xam naa ne ñoo ngi lay teewlu te macha allah li ngay wax am na solo lool ci ñoom kon mel na ni sëñ Khadim Seck la ñu àndaloon ci waxtaan bi moom sëñ Modou Abadan Seck Daaru Salaam Wanaar dégg ngeen li mu wax ci sëriñ bi dégg ngeen li mu wax ci yënnantu bi sëriñ Tuubaa nag moom naan gu yokk mar la loo ci góox rek mu doy kon bu ko defee dañuy yemendi foofu ba suba incha allahu rabbi ci bis bi ñu ànd ko ak yéen fas yéene ànd ak yéen di leen wan li làqu ci bërëb yu fasantikoo yi muy ci bërëbu sëriñ Tuubaa ak jàmbaar yi nga xamante ne bi ñoo ngi ci biir incha allahu rabbi suba dinañ fas yéene ànd ak ñoom laaj leen ci programme bis bi ak lan ma waral bis bi ak sababu màggal gi ngeen xaar ko Aksha TV BM télé ci poos nga doon boos ak Serigne Saliou Mbacke Mbaye